doore suñu wax fi ñëpp doore rek mooy bés bi bésu tiis la ci Sénégal mooy ñaar fukki at ci gannaaw lu mat ñetti téeméer ci ay bakkan rot na ci loo xam ne ci suñu cosaan ak suñu aada dañuy faral di wax ni ndogalu yàlla la waaye ñëpp xam ni càgganteeg nit moo gën a sabab loolu at wu ne nag mu am ñu ko taxawee nen mu mel ni at wu ne nag day gën a wàññeeku te loolu mooy andi fàtte mooy andi ñu dem ba fàtte loo xam ne lu ëpp fàtte la waaye célébration yi baax na commémoration baax na waaye am na lu ko gën mooy ñu fexe ba xam ku def ak li tax mu def ku ci def naka sudul noonu war a mun a uyu ci kanamu yoon ndax fi léegi loolu amuñu culture boobu ci suñu réew lu ni mel du fi jóge bis bu ne nga dégg ab gaal gu suux amoon na daawaati jéeg fële ci Toubacouta Bitenti ay bakkan yu bëri rot ci bis bu nga dégg accident circulation boo xam ne lu bëri ci bakkan dina ci rot te boo demee ba ci biir négligence humaine rek moo ko waral depuis ki bàyyi oto bu daw te warul daw ndax warul mun a am visite technique ba ki ko arrêté ci yoon bi gis ni ay papier matul mu bàyyi ko mu dem ba ci chauffeur bu ko dawal ba keneen ak keneen tant que amuñu culture boobu ne dañuy xool responsabilité yi li may wax nag du rek ci mbirum lu jëm ci transport waaye dafa jëm ci bépp fànn mooy ñun sénégalais war nañoo xoolaat suñu bopp ci ni ñuy doxalee parce que bëri na lu ñuy dal ci ay immeuble yu daanu ay bakkan yu bëri rot ci te ñëpp gisoon nañ ni immeuble bi ci fële foofu la jëm ñu bàyyee ko noonu moo tax commémoration bi nu mu baax am na lu ko gën mooy nañu fexe ba xam ku def chaîne bi yëpp nag daa di leen jaarale fi ñu leen war a jaarale kon ñi ci seen bakkan rot te de nañu ci àdduna Cheikh Tidiane Dioum fàttali na ko musul am accident bu toll noonu ci dégâts humains yal na leen yàlla yërëm te jéggal leen yal na yàlla xaare leen àjjana donte sax jàpp nañ ni li ñu jàng ci diine mooy yenn xeetu faatu yi ku ko faatu dañoo jàpp ni shahid nga mooy martyr nga cër bi islam jox martyr mooy mën nañ laa suul te duñ la sang sax cër boobu nga am waaye nag lu métti la ci famille la ñu war a waxtaane nag ci ay poñ dinaa ko doore ci assemblée nationale defe naa ñi ci war a waxoon nañ ci yenn ci li am biir assemblée nationale waaye man li ma bëgg a wax rek ci turu conférence des leaders yépp mooy ndaw yi ñu teewal ñun Yewwi Askan Wi ci assemblée nationale la ñu fa def lépp ànd nañ ceeg ñoom à 300%. ma baamuwaat ko parce que dañoo ne ci réew mu xaw a doy waar donneur de leçon yu bëri lool critique bi yomb nag dem nañ sax ba naan lii de xam nañ ni leaders yi sant ñu leen ko ma wax ko fii nag ñun leaders yi ñoo leen sant taxawaay boobu bés ba jokkoo nañu ak ñun suivre nañu li xew ci suba ba guddi te ànd nañ ci mu leer nañ te saa su demaatee noonu lañ leen sant moom mooy nañu amaat taxawaay boobu bu yóbboo nag Macky Sall créer caserne de gendarmerie ci biir hémicycle bi lan moo waral loolu nag mooy mandat bi leen sénégalais yi jox mooy na assemblée soppiku mooy ne assemblée bi nga xam ne mooy voter loi na doon moom ki njëkk di appliquer loi assemblée bi nga xam ne mooy voter loi moom na jiitu ci appliquer loi assemblée ñaar ñoo ko sëkk constitution ak règlement intérieur de l'assemblée constitution dafa wax ni lii mooy cëru assemblée nationale lii mooy cëru député bi nii la ñu war a doxalee biir assemblée nationale règlement intérieur assemblée nationale ñëw mottali ko ne assemblée nationale lenn lu ñu ci war a doxal nii la war a doxee ñoom nag bi ñu nekkee fii ba léegi yàlla dafa natt woon ñuy am majorité écrasante ba nga xam ne dañuy ñëw
teg seen oom ci règlement intérieur bi di appliquer lu leen neex ku wax ñu ne la minorité ngeen noppi leen loolu moo fi musa am ñun ñii xeex nañu assemblée nationale te dañ koy assumer parce que gis nga Sénégal nañu bàyyi yenn wax yi xeex ci boppam du mooy problème bi lan moo andi xeex bi ak lan moo tax nit di xeex yonent yàllaa ko yónni te kenn gënu koo bëgg jàmm waaye bu demee ba génne jaasi xeex am na lu tax ñiy toog fii naan kenn warul xeex jàmm ñoom ñoo gën yonent dañoo gën yonent mi nga xam ne xeex na te su xeexuloon tey islam du egsi fii kon nañu bàyyi yenn wax yi ay xale bu ñu tongowee da ngay jàpp seet ku tooñ nga teelu xam ne ko yaa tooñ boo ko mënul na nga noppi ci wax ji waaye non déception ñun di taxuloon yóbbu leen assemblée bu dee ñoom dañoo ñëw assemblée nationale bëgg a imposer lu dul yoon lan la député opposition war a def sol seen costume cravate croiser les bras ne suñu yoon new si ëllëg bu ñu ñëwee bëgg a wote benn loi pour ci góor jigéen wala dañuy wote loi pour yokk njëgu ceeb wala njëgu diwlin wala leen ak leen opposition bi ne nii la war a demee ñoom ñu ne dañuy teggi loi daal di koy def par force lan la opposition bi war a def li ñu def barki démb la ñu war a defaat moo tax ma ne leen ngàcce gaalaama siggil ngeen ñu parce que man nekk na assemblée 5 ans minorité lañ fa woon di cee xam ne li may wax bis bu ne ñu jalgati yoon te mënoo ci dara loolu nag moo jeex tàkk nag ndax nag ñoo leen ëpp doole assemblée de majorité bi sax amatuñu ko ndax 83e bi nee na léegi non inscrit la ëpp ñu lim gënuñ ñoo nekk ndaw ëpp ñu kàttan du ñu ñàkk fulla nag ba ñu jaay ñu lenn li ci biir assemblée loolu jeex na assemblée li tax nag li ñu def am solo lan moo ci tegu la tepp ci ñaari fan yooyu yëpp dañoo dellu si négocier lépp dañ koo waxtaane waxtaane nañu commission yi nañ ko war a tërale kan mooy jël ban nangam bi ñu ñëwee lan la ñu waxoon ci commission yi ñoom ñooy tànn lu leen neex opposition doog a tànn gars yi ne leen du fi amee dañ koy waxtaan ba déggoo assemblée boo xam ne ëppoo fa doole gestion paritaire la war a doon opposition bi li mu wax rek mooy nañu toog waxtaane mbir yi fii kenn bëggu fi lu yàqal Sénégal kenn du fi def loo xam ne da nga koy bloquer rek pour le plaisir déedéet lu ñu andi lu baax ñu wote ko lu ñu andi lu baaxul ñu ne leen du fi amee loolu mooy assemblée nationale loolu la Sénégalais yi bëggoon ci ñun moo tax ñu jox ñu 80 députés de l'opposition 3 non inscrits muy 83 ñoom ñu am 82 kon est-ce que yoon la ñu toog yoon ne suñuy voté ay enveloppe la war a doon yu am ay couleur pour candidat bu nekk ñoom ñu ne loolu du fa amee ñoom ñoo violer règlement intérieur ngeen bëgg suñuy député lem seen loxo seetaan leen ñu def leen neex géwélu Macky Sall ne foofu mel ni moom Sénégal bis bu amatee ñu jaarat moon foofu ma wax ko léegi mu leer bu yóbboo nag na préparer andi caserne gendarmerie biir assemblée nationale may dànkaafu Macky Sall nag parce que man su may wax ak Macky Sall damay wax Macky Sall góor noonu lay def du ma gaar waale de moom day et ay nitam ne leen dem leen saaga bu paree taxaw ne le mag ñi naan moom kay dafa yaru man su may wax ak Macky Sall damay wax Macky Sall li muy ruuma naat bi mu njëkkee génn Sénégal yëpp di ko xaar foog ni Macky Sall lu am solo lay wax mu ñëw di wax yoo xam ne waxu daanu saret la lam ci jublu woon yëpp mooy gëbal su constitutionnel bi mu am Ismaïla Madior Fall commencé ko toggal naan ko da ngay suspendre assemblée nationale article 52 de la constitution loolu lay rumba naat fi mu toll nii waxaat na ko benn télévision tugal président Tunisie bi foofu télévision boobu la ko demoon waxi dellu si daal di suspendre toutes les institutions à Tunisie Macky Sall barki dem bi mu demee Nations Unies télé boobu la dem waxaat ko dina xam ni Sénégal du Tunisie Sénégalais yi ñoo bëggoon assemblée nationale wuyoo assemblée nationale moo tax ñu ne dañuy dooleel opposition moom nee na ses pouvoirs ne dépendent pas de l'assemblée les pouvoirs de l'assemblée ne dépendent pas de lui loolu mooy yoon suñu nee séparation et équilibre des pouvoirs mooy moom ci boppam ay pouvoiru assemblée dépendrul ci moom waroon na am kersa di wax ci assemblée parce que mi ngi violer séparation des pouvoirs
mais comme c'est un homme volontairement violent dans tout ce qu'il fait moom jàpp na ni Sénégal da koo donn ci ay waajuram xam na ñun ñii ñëpp ay assujettis lañu moo tax mu jàpp ni moom mën na suspendre assemblée nationale bi daa di am tous les pouvoirs di gouverner par ordonnance loolu la gëm Macky Sall Ismaïla Madior Fall mais mu teg fee nga xam ne musiba bu mu dugg nag moo ko fay dugal loolu la ko gëmloo fi mu toll nii waaye ba ñu yegg ca waaye teel nañ ko dànqaafu te wax nañoo ak Sénégalais yi moom mënul fecci li Sénégalais yi fas Sénégalais yi ñoo bëggoon assemblée mel nii ñoo bëggoon opposition bi am fa doole ba lu fay ñëw dinañ ko mën a càmbar te noonu lañ koy càmbaree nag te fan yi di ñëw assemblée nationale dina neex de li muy tiit li ko tiital ba muy baxi loolu dina am assemblée nationale dina doon un lieu de débat boo xam ne mbir yi dootul ñëw rek député nelaw ba ñu ne heure vote mu jóg ne voté naa déedéet lu ñu andi dinañ ko càmbar parce que loolu la askan wi namm ci ñun waaye du ñu yem ci loolu ñun dañuy yóbbu dinañu proposer ay loi teg ko sur la table loi yu dëgër nag loi yu leer nañ yoo xam ne Sénégal da koo soxla dinañu déposer pour ñu taxawal ay commission d'enquête parlementaire ci luubal gi ne ci réew mi loolu moo ko tiital waa ji nelawatul lekkatul boo xoolee kanam gi sax da nga ko yërëm dinañu càmbar budget bi nga xam ne moom la war a teg ci table assemblée nationale ba mu leen lii mooy intérêt Sénégal lu ko may ñu delloo ko en seconde lecture loolu tax muy annoncer la couleur naan si on bloque moi je prendrai mes dispositions yooyu ay waxu daanu saret la kon ñu ngi rafetlu suñu taxawaayu député bu ñu déglu kenn ci ay donneurs de leçons assemblée nationale règlement intérieur la kan moo mun a ne Benno Bokk Yaakaar violewul règlement intérieur ni mu falee président bi amul ku ko ñemee wax ci Sénégal ba pare ñu bëgg a ne gars yi nañu toog jàpp seen njàmbur croiser les bras loolu jeex na ci Sénégal wax nañu gouvernement bu bees